parmi nous mooy lire loolu ci Bible bi immédiatement ci place écriture bi j'ai vu l'image de Serigne Touba waaw mu mel ni ndoxu seetu muy mel ni luy yëngu daanaka bind mi gisatuma ko mu doon loo xam ne mu yéem ma lool tey je ne l'ai jamais vu à rafet bi yéem ma trop ma dal di mel ni ku miir toog c'est la première apparition ñu dellu le soir au séminaire dama jóge au réfectoire maanaam fi ñuy reere mooy dellu sama néeg j'ai fait ma jàdd def benn escale bu ndaw au niveau de la chapelle pour def prière bu ndaw mën a tëddi ba ma ñëw bay dugg ci buntu chapelle bi ca la ma Serigne Touba feeñuwaat ak jëmm mel ni lu def un rideau sama diggante ak chapelle bi alors mënatuma avancer mënatuma reculer ma daanuwaat muy deuxième apparition à l'aube du dimanche boobu moom bi ma tëddee ba guddi ca la ma sëñ bi feeñu yoon moom sama néeg moom dafay mel ni rek ku yëkkati sama lal yóbbu ko ci kaw asamaan maanaam lépp dafa doon espace te espace bi yëpp nag maanaam jëmu Serigne Touba moo ko wër moom jeex mais bi yoon nag li ma dimbali mooy daf ma woo ne ma Mohamed ñëwal ma yuux alors le lendemain daal di fomenter un coup pour mën a génn séminaire fekk ne à l'époque am na sama benn cousin yàlla na yàlla suñu borom yërëm ko te yàlla na ko suuf Touba oyof Mouhamadou Kay Jon la tuddoon dañ ko affecté woon à l'époque mu jógee dëkk bu ñuy wax Niassia ci Ziguinchor ñu affecté ko à Ziguinchor ci lycée bu CM bi ñuy wax le CM Tété Diédhiou fa la waroon jàngale si alors ma daal di ne man dama bëgg gis cousin boobu parce que man bi ma ñëwee séminaire ba léegi dama war a dem Rome te bu ma demee dootuma ko gis histoire la bi ma inventé nii effectivement man li ma wax ironie du sort ba ma ñëwee Ziguinchor moom laa fa fekk mu nekk lu ma yéem ba tey jii mënuma expliquer loolu nu mu demee alors bi ma demee ba dugg ba murid bi ñor ma ci laa xam ne sëñ Touba defar lépp maam yoon boobu yëpp moo ko fa jaarale alors ma ñëw bu ma gisee cousin bi nag mu ne ma ñëw expliquer ñu jógee séminaire ñëw kër ga foofu bañ fa eggee di dox ba jël benn allée bi ñu wax la route de Néma boo demee xam ku xam Ziguinchor xam na yoonu Néma Kajoor waaw boo jógee par exemple Lindiane di ñëw wala nga jógee Kandialan di ñëw route Néma mooy boulevard bi ngay njëkk a jot mooy dugg Ziguinchor au niveau donc du sud nga jógee genre bord camp militaire bi quoi alors léegi bi ñu ñëwee jël yoon bi di dem ba dépassé benn mosquée ñu dépassé benn buntu kër mu mel ni dama ne chauffeur bi taxawal mu taxaw ma xool gis mbedi maire mu taxaw ci buntu bi nii ma wàcc maire bi naka mu ma seen rek mu commencé reetaan man lii de yéeme na mu ñëw nuyu ma lëng ma commencé jooy ma ne ko yaay mu ne ma yow doo Pierre ma ne ko ah kay maman foo ma xamee mu ne ma yow gëj naa la gis quand tu avais 7 ans sa papa di la jël ci sa loxo yaay da la yóbbu séminaire ci laa la gëj a teg bët mais deret du ree dama laa seen rek xam ne yow la ma ne ko looy def fii maman mu ne ma sa mag bi moom lañ affecté fii démb lañ jógee Niassia ñëw fi effectivement histoire boobu laa inventé ba ma ñëwee tam loolu laa fekk ba ma duggee ci kër gi photo bi jëmm bi ma Serigne Touba feeñoo jëmm jooju laa gis ci saa si rek ma daanu yuux alors grand bi génn ñu laaj ma ne ko man de kii de moom ma feeñu démb ne ma ñëwal léegi nag ñëw naa damaa bëgg nga yóbbu ma ci moom comme moom ma ne ñëwal kay ñëw naa léegi yóbbu ma ci moom le grand bi ne ma nag nag saa waay kii nii nekku fi de boo ko naree fekki moom dina métti ci yow de ma ne ko mu ne ma kii de nekku ma ne ko mais man moo ma ne ma ñëw léegi problème bi mooy lan mooy dama bëgg a tuub dugg ci diine j'avais ma soutane et tout alors mu ne ma loolu moom ñeme ma ko parce que connaissant ton père orthodoxe qu'il est su ma la jëlee yóbbu la nga tuub musiba day am sama diggante ak moom léegi da ngay delluwaat ba mu gis ak sa pap ma ne ko delluwaat kay ak bakkan bi moo yem ma dellu mooy deena du ma dellu de mu wax mu xam ni man j'ai ainsi donc dama ma ne ko léegi bu fekkee yow mënuloo ma yóbbu waxuñ ma jàkka bi may dem ñu tuubal ma mu jeex mu ne ma xam nga à l'époque ba léegi ndeysaan mi ngi gaañu booy bi pa boobu yaa mi ngi nekk Ziguinchor ñu koy wax soxna Fat Bal fekkee na jamono jooju fekkee na loolu en 92 boobu Fat Bal mi ngi Ziguinchor bi say ndeysaan alors bi nu fa kiyee nag grand bi ne ma ne grand bi léegi da nga may yóbbu ci ki may yóbbu mu tuubal ma après ci lañ ma yóbbu ci sëñ Fallou Diop mu dund ba léegi ndeysaan mooy imaamu juma murid yi nekk Tilène à Ziguinchor sama xarit sama lépp la c'est l'imam de actuellement il est vieux maintenant mag la ndeysaan yàlla na yàlla su borom dolli wëral cëram baax a baax yàggal ko ci kanam murid lool alors ñu yóbbu ma jumaa ji à Tilène ba ma demee sëñ Fallou daf ma seen rek mu ne leen kii aw ma ci moom ndigal kii mu ne aw ma ci moom ndigal attanuma nangu tuubal ko léegi xam nga luy problème bi mu ne na Touba rek à l'époque le gouverneur général Abdoulaye Dieng moo nekk gouverneur Ziguinchor
ci la téléphoné le général ne ko man de dama bëgg a dem Touba te sama oto instant yi mënta dem Touba léegi mën nga maa yónnee oto bu ma yóbbu général bi oto personnel am la ko yónnee benn Pajero boobu la Pajero di doog a xew Sénégal mooy oto japonais yu mag yooyu nga am voilà ci la ko yónnee Pajero bi ak ñaari motards yi escorté ci lañ déparé à Ziguinchor bi ñuy génn kër gi ñoom ñu ngi séntu weeru koor ñu gis weer bi naan sëñ bi weer bi di feeñ na sëñ bi ne leen waajal leen ngeen naafile ndax man damay dem Touba ñu jël oto bi dem on a pris le départ ay 7h30 8h moins daal lañ jógee Ziguinchor bu ñu dugg Touba presque il était vers minuit 1h moins ci lañ dugg Touba di dugg juste ëttu sëñ Saliou ci xay bi ñu ubbil ñu première caisse deuxième caisse troisième caisse bi fa lañ fekk Serigne Saliou mu toog moom képp